Yeah, what's up, my man? Di bëggee gars yi lu Europe ba Europe. Yeah, what's up, my man? Gars yi bàyyi xel DJ Belly Fa balaa doon ko seen horaire ngeen koy am ci YouTube. Yeah, xew-xew bu am ci Richard Toll précisément xew-xew bi am ci wàllu précisément Richard Toll muy concert bu amoon samedi ak Ngaaka Blindé ñëwoon ci concert bi nekkoon guest star bi. yow mu amoon ay faay gars yi taal ay pono police yi taal ay lacrymogène balaa doon ko show bi concert bi mujjul àgg yaa ngi dégg mais amoon na ay problème yi ci amoon benn garde corps Ngaaka Blindé jotoon na fi maanaam dóor benn policier ba ñu yóbbu ko maanaam garder ko police commissariat police bu Richard Toll ci biir loolu nag gars yi topp nañ ko bay tey jii nag pour vous dire que ni tey jii lañ ko différé yóbbu ko fee ca Dagana waaye daal police bi mu dóoran bi sant nañu yàlla baax ndax mujj na baal gaayan bi baal na ko léegi kan moo des tribunal président tribunal nee na moom incha allah dina ci taxaw suba sax nañ ko war a àtte te am nañu yaakaar mu bàyyi ñu bàyyi ko bu baax mais pour rek leeral ñi nga xam ne dañ doon wax naan dañoo jàpp Ngaaka Blindé fii ci Richard Toll nañu xam ne loolu amul kenn jàppul Ngaaka Blindé kenn jàpp ko garde corps bi nañu jàpp ngeen xamee ko noonu jaa ngeen jëfaay lépp li nga xam ne rek xew na ci daa ngeen ko am seen biir page DJ Belly Fa YouTube jaa ngeen jëfaay muy horaire bi bëggee leen waaye kontaan ci bu baax a baax Rap Jolo Show time waaw ak DJ Belly Fa man all the time